jamono yi nga xam ni muy ajjuma yi weesu dañ doon waxtaane benn mawduu boo xam ne ñu ngi ko tuddee woon cancer de foie waaye tey li arab yi di wax li kulli makaan maqaal loolu moo nu yóbbee nu bëgg a waxtaane benn tomb ci ay xew-xew yu fi jaar ba jàll nu waxtaan ci tuuti muy xew-xew yi nga xam ne moo xew bërki démb mu am ay diraasaat yu bari yu ci mën a bàyyi koo ci képp koo xam ne yàlla dénk na la xel waaye rawatina nag al muridiina wal muridaat muy élection yi ñu génn bërki démb élection yi ñu génn bërki démb diraasa yiñ ci mën a jële mooy mën nañu wax ni daanaka tubaab yi atteindre nañ seen objectif bi nga xam ne moo leen taxoon a jóg mooy tubaab yi seen xalaat du woon lenn lu dul moo xam tubaab yi ñuul yi la moo xam yu weex yi benn objectif lañu amoon mooy autorité parentale nañu ko bafouer même buñ ko mënta éliminer autorité religieuse nañ ko bafouer même buñ ko mënta éliminer mu mel ni loolu nga xam ne moo nekkoon seenu bëgg dafa mel ni yàlla fekk si na leen ci xawees na koo mën a wax ndax bu ñu demee ba ni ma ko waxee woon doom yilifatul baay yilifatul jabar maanaam baay yilifatul doom baay yilifatul jabar sëriñ yilifatul taalibe te kenn ku ne xam na ni lislaam dañ koo nase ci topp ndigal bàyyi tere wa ma aataakumu rasulu fa xusuuhu wa ma nahaakumu anhu fantahu lépp lu leen Mustafa alayhi salaam digal def leen lum tere bàyyi leen ndax ndigal loola dañ caa distingué woon ndigal lu jëm ci àllaaxira rek wala ndigal lu jëm ci àddina rek kàllaa wallaahi yàlla dafa xamal saxaaba yi ni leen Mustafa alayhi salaam mii seen gidd lu mu leen digal moo xam neex na seen bakkan moo xam naqari na seen bakkan na ngeen jëfe ndigal la loolu tax yonent yi alayhi salaatu wasalaam bu masaan ne saxaaba yi kaay leen dee ñu nangoo ñëw dal di dee bu ñu demee nag ba ñu jabuliise diggante sëriñ ak taalibe ba ab taalibe am sañ-sañu ni léegi damay tànn ndigal li ma sëriñ bi di jox bu dëppook sama bakkan ma topp bu wuteek sama bakkan ma bàyyi mu dem ba ni léegi day tànn ni moom léegi sëriñ bi na koy digal rek lu jëm àllaaxira waaye lu jëm àddina moom loolu bokkatul Cheikh Ahmadou Bamba nee na wastami lazi alayka dallaka mubaadiran walaw abat u nafsaka nee na bu la sa sëriñ digalee na nga def lim la sant doonte yow xam nga ni sax neexul ci yow doonte xam nga ni sax bëggoo ko doonte xam nga ni jubuwu la waaye xës na la ko digal toppal ndigalam mu mel ni xew-xew yi weesu am na ay kilifa yoo xam ne joxoon nañ ndigal ñoo xam ne nii ñoom lañ wax ne ñoom la ñu yaakaar jëfewuñu ndigal la kon tubaab bi lim atteindroon ci bëgg a bafouer autorité parentale ak autorité religieuse daanaka mën nga wax ni réussir na ko bu fekkente ni settantal nañ ci xew-xew yi weesu ñàkk a jëfe ndigal day lor kiñ jox ndigal te war koo jox ndigal benn ci saahir mbaa ci baatin ku weddi nga laaj ko waa xaswatu Uhud day keroog bi Mustafa alayhi salaam tànnee juróom fukki nit jël kenn teg ca bopp ba ñu di ko wax Abdullahi ibnu Jubayr ni ko juróom fukki nit ñi na nga ma leen jiiteel ngeen taxaw ci kaw xeer wële sëpp xeex bi bu kenn ci yéen déplacé wu bu ngeen ñu séenoon nu rey nu ba ñuy daggate picc yi di ñu for de lekk bu mu tax ngeen wàcc topp leen sama ndigal keroog ba nga xamee ni yéeg nañ ca kaw montagne moomu di jabalu Uhud balay xew-xew ba intérêt ya teewee ñoom ñëpp dañoo sànni seeni xeexukaay wàcc ndigalal yonantu sallallahu alayhi wa sallam
dal di fekk si ñi ci suuf lan lañ ci jëlee échec bu rëy. moo tax bàyyi ndigal saa boo ko defee échec rek la lay jural, benn ci baatin mbaa ci saayir, moom nga ñàkk koo gis rek, waaye na la wóor ni moom ki la war a digal saa bu la digalee te defoo lam lay jural doonte yow gis nga teew mi teew ne njariñ la, wallahi lora nga ca kanam ju lay xaar joo xam ne bala nga koo xam yegg ca, bu fekkee ki la war a digal moo la digal nag laa wax. kon daañu gis ni tubaab bi lam bëggoon léegi mu réussir ko, mooy jële fi ndigal. xew-xew yi paase day joxe na ci na moo sëj bu rëy a rëy boo xam ne ñi ëpp ci ñi nga wax ne ñoom la ñu yaakaar lañ leen santoon defuñu ko. man damay faral di wax ne sama yoon ci politique ba ma juddoo ba léegi musuma politique, waaye damay diraasaat xew-xew yi nga xam ne ñooy xew ci addina bi, muy Sénégal muy fudul Sénégal. bu nu seetee muxaddasaat yi ñu amoon yépp ba fu nañ ko, mboolem muxaddasaat yi ñu amoon ñun rawatina nag ñun yoonu murit, ndax ñun daa bokk ci suñuy muxaddasaat mooy sunu kilifa yi. Màkka lu leen tax a torox ba jëmmi tey ñiy torox ba yowmal xiyaam duñ dañ di torox, mooy bëfuye muqaddasaat ya fa nekkoon. keroog bu yonent yëkkatee loxoom teg ci kaaba ga ni xormatul mu'min ahsamu min ormatil kaaba, ormay jullit bu ngëmam wér moo gën a tedd war may kaaba gi. keroog ba nga xamante ni éliminé nañ sëti yonant dereti yonant sallallahu alayhi wa sallam ñii ñu exilé leen, keroog la leen musiba topp ba léegi, donte nag nit ñi moom dañoo yaakaar ni alal mooy tiraanga. déedéet, alal du tiraanga. alxalifatul am tey bu ko neexoon génn léegi ci mbedd yi di dox te du ragal menn musiba mu jëm ci kawam. Malik bu Saoudia ñemewut a dox juróomi meetar ñemewu koo dox loolu ni am nañu ko wër, ndax weñ sax bu naawee jëm ci moom mu yaakaar ni àddina am tukki na. kan moo yore sécurité am? ñoo xam ni gëmuñu yàlla. foofu la toroxtaange mën a yem, dem ba ku gëmul yàlla yor sa sécurité, toroxtaange foofu la mën a yem, donte am nga àddina ak li ci biiram yoroo dara, ndax boo tëddee doo nelaw. lu leen ko yóbbee mooy ma sàkkare lu yàlla wormaal. ñu gis ci événement yi passé Cheikh Ahmadou Bamba kenn ku ne xam na ni gëm na yàlla dayab ngëm, kon ku yàlla wormaal la. ñu gis ci loo xam ne mi ngi deratoo ci moom, génn ci mbedd ay nit di ko yuuxoo lu ñaaw, lu ñàkki teggin, rawatina mu xewee ci dëkk bii di Touba. lu ñaaw te ñàkki teggin, man ngaa def li nga bëgg a def, wax li nga bëgg a wax, te ñàkki teggin googu du ca jaar. ñàkki teggin googu doo ca jaar. ñi ko def nag di ko defloo sax nag ay donga daara. kon yéen parents yi war ngeen a gëstu vidéo yooyu nga xam ne mi ngi daw ci internet bi, ku ca gis sa doom mu bokk ca ñooña, daara jam nekk nga dem nangu ci ko te xam ne daara jooja jàngalewuñ yarewuñu, mu seeti jeneen daara. mu seeti jeneen daara. ab jullit mën naa wax li mu bëgg a wax, def li mu bëgg a def, te du ànd ak ñàkki teggin, ni ko Cheikh Ahmadou Bamba waxe radiyallahu taala anhu. suñ borom tabaraka wa taala nee na man yàlla bëgguma wax ju ñaaw, bëgguma koo dégg. mu ne xanaa lu dul ku nu tooñ. laa yuhibbu llahu aljahra bi suu min alxawli ila man sulima. léegi yow da ngay wut kii di wut, kenn ku ne na wax ju rafet ba jot te la muy wut muy wërsëgam, te wax ju ñaaw du génn, ndax tooñaa ngi amul foofu. dangaa bëgg mu bëgg, ñaar ñu bëgg la rek di wut, kenn ku ne na wax ju rafet. la ca gën a metti ci xol nag mooy ñu bokk wenn xeet, bokk benn usra, bokk benn famille, di waxante lu ñaaw ak di ko defante. looloo ci gën a metti ci xol. bu jëkkoon Senghor, Abdoulaye Wade kenn du ci nitu diine, pourtant ba ñuy bëgg li ñuy bëgg ñoom ñëpp kenn ku nekk yaa ngi ko doon wut ci warma. léegi niti diine yi nga xam ne ñoom ñoo waroon a nekk na moo sëj, waroon a nekk ay exemple, war a wut dara ba am ko te dara du ñaaw, ni ko sëñ Touba defee, wut li nga bëgg lépp ba am ko te dara ñaawul. léegi yow moomu nga xam ne yaay kilifa diine, waroon a joxe moral, waroon a joxe éthique, léegi yow moomu yow yaay ki nga xam ne yaa jiite wax ju ñaaw ji ak jëf ju ñaaw ji. léegi fan la ñuy jëlee référence? yow mi nekkoon référence, léegi yow yaa jiite wax ju ñaaw ji, yaa jiite jëf ju ñaaw ji, te suñu borom daa wax ne jëf ju ñaaw wërta feeñ lu dul ilaa man sulima, ci kaw fekk mënoo muñ. léegi agression verbale,
agression verbale lu muy jur mooy agression physique moo ciy topp. agression verbale fu mu nekk rek agression physique moo ciy topp moom bu intention bi amee rek acte bi moo ciy daal di topp. te léegi agression verbale boobu dafa nekk loo xam ne dafa matale ci nit yi diine yi waaye rawatina entourage bii di Touba xale yii di Touba fi ñu waroon a séentoo mbaax léegi foofa la ñuy séen lu ñaaw kon day egg nañ la yonent waxoon ni danañ dem ci jamono fañ waroon a sëgg su jóot fa foofa la ñuy saw léegi foofa lañ toll. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.